Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Voilà, ñu ngi ak président Mbaye Diaw président tey ñu amal CRD fii ci gouvernance bu Diourbel lépp jëmale ko ci wàccaayu drapeau du chef de l'État ñu bëgg rek nga ñëwalaat ñu ci li nga xamante ne bii moom lañ ci jot a tënk. li ñu fi tënk mooy leen rek fukki point yi ñu waxoon yëpp parce que lépp saafara la leen képp moo ci des ne leen informé muy waa Sénégal mais affaire délestage yi tribune yi c'est dalukaay yi c'est suuf si c'est côté médical médecin bi ñëwul mais dana régler c'est sécurité bi c'est gendarmerie c'est sapeur pompier c'est lépp réglé na. fu jël lu jëm ci fi ñuy dalal gan ñi tamit. lépp réglé na. fi ñuy dalal gan yi. auberge dëkk yëpp jël na ko. ba jël centre handicapé bu Bambey bi. kër yi jël nañu ay kër. région bu ci amul kër wax ñu ko ñu wutal la kër parce que région ñoo waxoon ni dañ lay jox seen xaalis ñu wutal seen bopp kër ku dem ba tële soo ñu waxee ñu wutal la kër ñu waaw loolu ñu ngi ci CNG bi luy leen ay kër pour gan yi. lan lañ mën a jàpp ci drapeau chef de l'État lu nar a nekk lu bees ren innovation maanaam. li nar a nekk lu bees ren innovation bi. ñëpp la ci boole. bàyyiwuñu kenn. loo xam ni muy culture muy leneen ak leneen loo xam daañu ko defar lamb yi neex drapeau chef de l'État bi neex daañu ko def li muy wax mooy leen les autorités de la ville ñi yore tomp ndoom may tànk nañ dimbali CNG ki moom bis bi moo la jox doom tànk yooyu donc su aayee boo ko xam ne autorité ngi ci dëkk bi côté administration moom def na seen liggéey responsable politique yi les PDG les ministres les ñeneen kenn ku ci dugal sa loxo soo ci dugalee sa loxo yëf yi réussir à 100% waaw. ban message ngay lancer population bi. ñëpp ñëw amul fay kenn du fay lamba ja ñeent fan fi am yëpp amul billet amul leneen ñëpp na ñëw en masse yaru correct ñëw seetaan ku yàlla jox drapeau chef de l'État nga xam ne yàlla la ko jox yàllaay joxe waaw. sa équipe moo ko jëloon daaw. ren nga koy organiser. maa ko jëlaat. ah maa wax loolu. loolu ngay wax seen naataango yi. maa koy jëlaat. ñaan naa ko ci sama sëriñ. maa ngi ñaan ci sama sëriñ. wóolu nga sa équipe. wóolu naa ko man lu may def dama ko ñemee amul lu may tiit amul lu may ragal. am na changement wala ba ñëwoon mooy ñëwaat. ba ñëwoon am na quelques changements. waaw am na quelques changements moom mais yaakaar naa ni changement bi am ñi fa jógee ñi mën nañu ko remplacer. jaajëf président. Pour avoir une bonne communication, dites Balcom. Balcom, bienvenue chez vous.